auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. tey dañu bëgg a waxtaanal ci li indi jaamu xërëm li ko indi jaamu xërëm nag mu ngi commencé ci nitu Nuux la commencé, maanaam avant Nuux di ñëw la nag, avant yàlla suñu borom di yónnee Nuux la jaamu xërëm commencé. li ko indi nag mooy dafa amoon ñetti gaay yàlla yoo xam ne ay sellalkat lañu woon, ñu mënoon jaamu yàlla lañ nag. nit ñi nag bëgg leen lool di leen roy. ñooñ nag ñu ngi tuddoon waddan ak suwaa ak yaxuuta ak yaquuqa ak nasra. ñooñu noonu la ay jaamkat yàlla lañ woon yoo xam ne dañ daan sellal. ginnaaw gi nag ñu daal di faatu. bañ faatoo nag nit ñi nag am naqar ngir ñàkk gi ñeen ñàkk. léegi nag saytaane nag daal di profité ci occasion boobu def ci seen xel yi ñu tabaxal leen ay statue. def leen ay statue pour lan? di leen ci fàttaliku. ñoom nag bañ tabaxee statue yi jubluwoon ci jaamu yàlla jaamu leen, waaye nag dañ ciy jubluwoon rek di leen fàttaliku. léegi nag jamono di dox ba ñoom ñooñu ñu faatu ba jeex tàkk. ñi nga xam ne ñoo tabaxoon statue yi faatu ba jeex tàkk. ginnaaw gi nag seeni doom ak seeni sët daal di ñëw. seeni sët yooyu nag bañ ñëwee nag seytaane profité waat ci occasion boobu ne leen yéen de gis ngeen statue yi ngeen gis de ñooy seen yàlla, ñoom ngeen war a jaamu. loolu tax nag ñoom ñu commencé nag di jaamu xërëm. loolu nag moom mooy li indi jaamu xërëm fii ci kaw suuf. nga xam ne li ko indi lépp ak réer rek ak ñàkk xam la. ñoom dañoo jàpp ne seen baay dañ daan jaamu xërëm yi te jaamuwuñ xërëm yi, waaye nag dañ ko defoon rek daan ci fàttaliku ñooñu noonu nga xam ne ay gaay yu yàlla lañu woon yu baax. ñoom nag ñu sax ci noonu di jaamu ay xërëm ba yàlla suñu boroom nag yónni ki nga xam ne mooy Nuux alayhi salaam ci ñoom. Nuux nag ba mu ñëwee ci ñoom woo na leen ba sonn nag, waaye nag ñu tuuti ñoo ko gëm ci moom. ci ñoom ñooñu noonu ñu tuutee ko gëm. nga xam ne Nuux moom dafa dem sax ba sonn ci woote bi. mujj gi nag mu ñaan yàlla suñu boroom mu alag leen. waaye nag ñoom Nuux bu leen mësaana woo luñ koy wax baat yi dong lañ ko daan wax. dañ naan ko inna wajadna abaana laha abidin, wala boog sax ñu ne ko inna wajadna abaana kazalika yafalun. loolu léegi la ngay wax. dañ naan ko ñun daal li ñuy woo mënuñ la see wuyu de. lu tax nag mënuñ ko see wuyu mooy ñun dañoo lii nii jaamu xërëm yi dañoo fekk suñu baay di jaamu ay xërëm moo tax ñu leen di jaamu. nga xam ne ñoom benn lay boobu dong lañ amuñu woon beneen lay. lii nag dañ ko defoon rek pour xamal leen li fi indi jaamu xërëm. waaye nag duggagoon ci xisa ki nga xam ne mooy Seydina Nuux. waaye balaa yàgg dara bu soobee yàlla dana ñëw ci xisaab moom insha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.